diggante timis ak gee boo nekkee ci biti jinne na la sadd noonu lañ ko daan tiitalee ba nga xam ni waxtu yooyu da daan daw ñibbisi mu ni bi ma demee ba màgg laa gis ni ndeke ne waxtu yooyu waxtu añ ak reer la te waxtu añ ak reer boobu dafa nekkoon waxtu wu am solo boo xam ni bëgguñu woon ma nekk ci biti ndax dafa am jikko bu ñu doon bëgg a def ci man ci añ baak reer boobu mu ni naka la doon demee mu ni ndab li la ñuy jël sama ndey bu mësaan a teg ndab li ci suuf ñun ñëpp dañ koy wër mu ni ñi nga xam ni ñoom ñooy gone dañ leen doon wax nañu téye ndab li ak seen loxo càmmoñ ndab li warul yëngatu ndab li warul bouger mu mel ni kon ndab loolu moom mooy société bi mooy li ñu bokk ku ci ne da nga koo war a téye sa loxo càmmoñ ba ndab li du yëngatu donc képp kuy ndaw ci ndab li da nga koy téye sa loxo càmmoñ mu ni sa loxo ndeyjoor ngay lekkee te sa loxo ndeyjoor boobu sa kanam dong ngay yem yow mi nga xam ni yaay gone sa loxo ndeyjoor bi ngay lekkee sa kanam dong nga yem yow miy gone amoo droit laal ndawal nga nekk ca diggu ndab la waaye nag mag ña nekk ci ndab li te am droit laal ci ndawal yi ñoom dinañu jël teg seen kanam waaye dinañu dagg teg ci kanamu xale yi mu mel ni kon ndawal bi mooy ñu lu ñëpp li ñu bokk mooy le bien public boobu ku ci ne am nga ci wàll donc dinañu dagg tegal la ci sa kanam la nga waral woon dinañ la ko tegal mag ñi mooy ñi nga xam ni ñoom ñooy jiite njiit bi du jël ndawal yépp teg ci kanam ca digg ba la koy bàyyi ku ci nekk la nga war am mu dagg tegal la sa kanam yooyu am na njàngale de yaakaar naa professeur mu ni ñam li amoo droit tuur ko ndax yow yàlla baaxee na la nga jot ci ñam jooju am na ki nga xam ni jotu ci ko defee kon ñam li war nga ko wormaal waroo koo jël waroo koo tuur waroo lekk di wax waroo lekk di teg sa loxo ci suuf loolu yépp mu nekkoon façon yar boo xam ni dañ doon waajal nit ki ba nga xam ni bu génnee ci kër gi dina am comportement bi nga xam ni day méngoo comportement buy defar société bi ñun ñëpp ñu tënk ci loola. léegi nag dañu dem ba jëmmi jamono am yoo xam ni dafa ñëw dugg juux ci suñu penc yooyu am ay yàqu-yàqu yu ñu ci indi bi nga xam ni moom moo ci gën a am solo ma koy relever mooy tubaab bi moom bi mu ñëwee tubaab bi mu ñëwee dafa fekkoon ñu doon bay lu ñuy dunde moom mu indi fi ñuy bay lu ñuy jaay bokkul tubaab bi daf ñoo fekk ñu bay lu ñu doon dunde moom mu indi ñuy bay lu ñuy jaay maanaam dañ doon bay dugub di bay ñebbe di bay mboq defe naa ñoom Dramé ak ñoom loo xam nañu yooyu lañ daan bay def ci sàq di ko dunde tubaab bi indi mbay moo xam ni da nga koy bay ba pare dem jaay ko am xaalis lu mel ni gerte lu mel ni wëttéen tubaab bi commencé indi loolu moom la ñuy wax les cultures commerciales donc loolu dafa commencé indi ak coppite maanaam nit ñi di jaay pour wutum xaalis mais bi nga xam ni moom moo ci gën a doy waar mooy école bi nga xam ni moom la tubaab bi defar di ci dugal am njàngale boo xam ni daf ñuy xaw a soraleeg suñu bopp tas suñu pénc juboo bi nga xam ni moom la ñu juboo woon tënku boobu ñu tënkoo woon ci yenn yi li ma la doon wax cër bi ñu doon jox mag gëm-gëm gi ñu amoon mbokk ni mu amee woon solo loolu yépp mu mel ni tubaab bi da koo màbbal daal di indi nag moom façon bi nga xam ni moom lay gisee àdduna muy façon bu bees boo xam ni dafa bëgg ñun ñu tënk ci suñu bopp jaaree noonu jaar ci yoon woowu loolu nag tubaab bi ci loolu indi na ci ay yàqu-yàqu yu bari indi na ci ay yàqu-yàqu yu bari ba nga xam ni dem nañu ba commencé jàpp ni moom yoon wi mu jaar moom mooy yoon wi gëm mooy yoon bi gën alors ñu yegg nag léegi ci pénc moo xam ni tey àdduna bi ak ni mu fasantoo ko ni mu bindoo mu mel ne tubaab bi jóge na fi depuis 1960 nekku fi léegi ñun ñoo moom suñu bopp waaye dafa mel ni tey la fi gën a ne dafa mel ni tey la fi gën a ne maanaam àdduna bi ni mu bindoo tey jii dafa bindoo façon boo xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo fi ëpp doole ci koom dañuy fexe imposer ñoom ni ñu bëggee seen gis-gisu àdduna ñu doxalee noonu ñu jaar ci yoon woowu te ñoom seen gis-gisu àdduna ci yoon woowu ñu bëggu jaar diine daf cee bokkul maanaam ñoom dañu jàpp ne lépp lu jëm ci mbirum diine nañu fexe ba jógu ci ni seen koom-koom bëgg a doxee mënul ànd ak diine tubaab bi tey jii koom-koom bi ni mu ko bëgg a rëddee mënul ànd ak diine da koy yàqal diine da koy yàqal ndax boo ko dee xool koo xam ni dafay defar di jaay sàngara koo xam ni dafay defar yére yoo xam ni góor ak jigéen ñoo koy nuroo koo xam ni dafay defar ay armes yuy rey koo xam ni koom-koomam yépp mi ngi nekk ci ay football ay basket dafa am benn école boo xam ne ay gone ñoo ma fa mës a invité benn xale bu ndaw boo xam ni CE2 lay def maanaam fukki at ak ñaar ak yooyu la am mu ni ma professeur dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj ma ne ko looy laaj mu ni ma sama maître volontaire la
daf ñuy wax ne dee leen jub dee leen yiw bu leen jël alalu jàmbur dee leen dëggu nee na loolu la ñuy wax bis bu ne mu ni waaye man damaa yaakaar ni daf ñuy nax ndax loolu mu ñuy jàngal dafa mel ni ñiy def safaan ba rek ñoo tekki xale bu am fukki at ak ñaar mu ni maître bi xëy na sax loolu mu gëm moo tax ngoon bu jot ma ngay daw ci ginnaaw car rapide yi pour ñibbi dara amu ko mu ni ma professeur xam nga Zidane jamono yooyu ma ne ko xam naa Zidane footballkat la mu ni ma footballkat boobu ba muy jógee Juventus de Turin di ñëw Real Madrid contrat ba mu njëkk a signé ñaari at la lañ ko fay ci ñaari at yooyu moom maître ba pour mu am ko dina liggéey 1833 ans li ma bëgg a wax foofu mooy dafa mel ni dafa am beneen façon royuwaay beneen façon modèle bi nga xam ni moom la ñuy indi ni xale yi leen jëpp góorgóorlu leen ngeen nekk ca loola football kat basket kat jaaykatu et cetera et cetera ñu yegg nag ci benn affaire bu doy waar léegi sama temps jeex mooy tey jii boo xoolee réew mu mel ni Sénégal li may wax nag mën na garaaw jigéen buy jaay boppam suñu ay loi da koo nangu suñu sartu réew dafa nangu jigéen buy jaay boppam maanaam pour nga jaay sa bopp il faut nga am carte te pour nga am carte dafa am dossier bu ñu lay laaj nga déposer ko ñu jox la carte léegi boo amee carte boobu yow sa liggéey mooy jaay sa bopp bu ko defee yow xaalis ba nga xam ni moom ngay am da nga cee war a jël di fay l'impôt waaw ndax kuy liggéey ba am la muy meññ da nga ciy fay l'impôt impôt sur le revenu et sur la personne physique naka noonu kiy jaay sàngara day fay l'impôt day fay licence ak yu demee noonu xaalis boobu ñuy fay dañ koy jël def ko ci jiba réew mi kenn du ko ber ci trésor ca jiba réew mi la jëm maanaam ñu jàpp rek ne bu fekkee ne man dama leerlu lampe boo xam ne nguur gi def na ci subvention wàllu ñooñu ña nga ca bu fekkee ne damay dawal ci tali boo xam ne nguur gi moo ko rëdd wàllu ñooñu ña nga ca bu fekkee ne damaa woote gàmmu nguur gi daal di jël ca kees googu ñëw jàppale ma ci wàllu ñooñu ña nga ca léegi nag naka la ñu bëgg a organiser suñu pénc ndax bëgg nañ koo organiser noona loolu nag dafa mel ni kon li may wax facteur de déconstruction bi ci ñun la jóge maanaam ñun ci suñu bopp ndax pare nañu defar loo xam ni méngoo naag suñu gëm-gëm ànd naag suñu gëm-gëm ndax pare nañu ci tabax lu mel noonu wala ndax dañuy continuer rek ci façon boo xam ni xam nañ ni fa mu jëm club d'Europe depuis 1979 avertiroon nañu ni économie bi nii muy doxee yàq jikko lay def ni économie àdduna bi doxe mënul defar jikko mënul defar lu baax yàq rek lay defar bopp sa bopp lay indi ku nekk jàpp kenn mbokk jooju ma doon wax dem nit ñi dootuñu gëm diine dootuñu gëm yàlla am rek la ñuy gëm économie àdduna bi yoon wa mu jëm foofu la ñun nag ñu daal di koy jël tënk ci suñu bopp ndax tey jii pare nañu ni ñun de dafa am lu ñu gëm dafa am jubluwaay bu ñu nekk dafa am jikko yu ñuy bëgg a défendre ndax pare nañu pour taxaw ci loola pour que loolu di doxal suñu réew loolu bu ñu ko deful dafa mel ni facteur de déconstruction yooyu ñuy wax ñun ci la ñu bokk alhamdulilah rabbil alamin maa ngi leen di gërëm di leen sant